أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala boo ñu jéggal ñu ñëwaat beneen yoon ci fàttalante ci yi nga xam ne moom moo dox suñu diggante ak borom bi subhanahu wa taala waaye dox suñu diggante ñun ak suñu ay mbokki jullit suñu mbokk sax ay ñi nga xam ne képp kuy doomu aadama la rek yi nga xam ne moo dox suñu diggante te borom bi dénk ñu ko te du den di ko contrôler ba yawmal qiyaam ñu tànn ci tey bi nga xam ne mooy mbañeel gi dox suñuy diggante bañ nit ba nga xam ne boo ko gisee rek li olof yi di wax mel ni sa butit yi nga gis boo ko gisee rek am loo sentir mel ni ko gis loo xam ne dangaa gis loo xam ne lu la naqari la ak dogoo bi nga xam ne moom la ñuy dogoo yow ba yawmal qiyaam bu sama dëj sax bu fa jaar wax yooyu ñuy waxante ak wonante ginnaaw yi ñuy wonante ginnaaw kooku day bu dee man rek këram du ma fa teg sama tànk wala moom day du ma fa teg sama tànk yooyu noonu yu jara moytandiku la nit daal su nekkul ab fasix kenn du ko daw waaye nag bu nekkee ab fasix nag loolu alquran loolu gaa yi leeral nañ ko ci fiq boo demee ci laxdari di nga ko fa fekk bi muy wax ne ab jullit kenn du ko gàddaay waaye nag ilaa an yakuna fasixan ab fasix moom moytandiku rek waaye bu nekkee mu nekkul ci yooyu benn ku ñu war a jara ku kenn waru koo dogo am sa bokk naan ba yawmal qiyaam sax bu ñu fa gisee yooyu yu ñaaw ñaaw la yooyu yu bon a bon la yooyu yu jara moytandiku la borom bi dafa jëlale mbokk gi nga xam ne moom la ñu bokk di mbokk deret gi waaye dafa tëb rek daal di ne jullit ñëpp ay mbokk lañ mu ne comme yéen ñëpp ay mbokk ngeen nag defar leen seen mbokk gi yiwanal leen ko de leen di waxante lu baax di wax di defante lu baax di wax ju rafet di jéem a jëf ju rafet képp koo xam ne am nga sa mbokk loo xam ne ñagas la bu nit ñëwee di ko jéem a defar joxe waaye yaatalal sa xol ba mën a wax ak moom ba mën a timit jéem a fàtte la nga xam ne loolu ngeen seqoon la ba ngeen mën a continuer waat nekk ci lu rafet waaye jàpp sa xol rek muy tàkk rek nga bàyyi sa xol rek muy naqari rek buñ la waxee dara bu leen boo xasee laalee ak nit ndax nit ñi mënuñoo ñàkk di laale ndax nit toujours dafay jël dañuy joxe exemple di wax naan bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk bokk benn service mooy ñoom ñaar ñëpp kenn la ñuy servir mooy mbaax gi bëñ day sàqami yóbbu ci mbaax gi làmmiñ bi moo koy orientel di ko tegal ci bëñ yi pour mu mën a sàqami bu sàqami yóbbu ci mbaax gi te parfois léeg-léeg rek bëñ làmmiñ daal di retard daal di dugg ci diggante ñaari bëñ heure bu mu foor te dugg wala mu dugg fa yéex a génnaat ñu far ko sàqami te pourtant du tax làmmiñ bi démissionné day continuer di def la mu doon def di jël di orienté doon te daf koy def ci orientation boo xam ne sax na mu koy defetee neexatul ci moom ndax léegi wératul waaye day continuer di ko def loolu nag mooy exemple ci nit ku nekk da ngeen di continuer léeg-léeg ñagas yi du am léeg-léeg yenn wax yi du am waaye bu paree rek dañ koy yéwénal xool nuñ ko defaree ba mu baax waaye jàpp sa xol muy tàkk ba nit ki kenn mënut a defar seen diggante buñ leen bu dajalee sax nga gis lu la naqari nga am lu la naqari ci moom mer moo xam ne day tàkk toujours loolu jullit du ko def jullit da ngay fexe ba maîtriser sa xol moom sa xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dëgër ak njàmbaar buñ ko dee wax dëgg mooy ki nga xam ne bu meree fexe ba maîtriser boppam du wax lu ëpp du def lu ëpp beneen exemple la ngi ni boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko jox ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon ñooñu dañoo dëgëroon ci seen diggante ak yéefar yi maanaam bu yéefar taxawee ci seen kanam ñu doon ñoo xam ne ñu takku lay doon pour jàkkaarloo ak moom pour jaamaarloo ak ñooñu nga xam ne ñooy yéefar la moo xam xare la moo xam ne neen lu mu mën a doon waaye ci seen diggante ñoom borom bi nee na dañoo yërëmante woon ruhamaa baynahum ñoom ñëpp kenn ku nekk am ci sa mbokk ko ak cofeel am ci sa mbokk am ak yërmande ñoom ñëpp ñu yéeneente jàmm te du tere pourtant kenn da doon wàcc yoon wala kenn da doon juum wala kenn da doon def dara kenn ñëw wax ko dañ doon waxante te du tere ñu àndaat ñoom ñëpp buñ paree ñu daal di àndaat nekk ca lañ nekkoon beneen wax boo xam ne ci la ñu borom bi tënk ñun ñëpp ni nañ ca jaar bu ñu bëggee nekk benn mooy dañu jël buumu yàlla gi ñu jël ko ñun ñëpp mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu borom bi nee na nañu jël buumam gi mooy alquran nañu jël buumam gi mooy laa ilaha illallah nañu jël buumam gi muy lim ñu digal lim ñu tere ñu bàyyi ko te mooy ñu ànd ñun ñëpp doon ay mbokk ngir limu ñu ko sant moom borom bi subhanahu wa taala borom bi waxaat feneen ci alquran ni maa ngi leen di dénk bu ngeen xëccoowee da ngeen di yonjox maanaam da ngeen di néew doole bu ko defee seen kàttan day dem na ngeen di muñ te xam ne yàlla ànd naag muñkat yi muñ nag mooy magasin bi nga xam ne waxoon naa la ko mooy magasin bi nga xam ne du jeex mukk
du wàññeeku mukk buñ la defee dara da ngay muñ boo muñee muñ ba sonn ñu ne la muñal rek muñ saa yoo ñëwee wax rek dañ lay wax muñal kon da ngay xam ni muñ mooy loo xam ni du jeex loolu la ñuy wax ñu ni dafa am góor goo xam ne dafa doon dénk doom ji ni ko boo demee ca sëy ba ñu sonal la sa borom kër sonal la lool na nga muñ mu ne ko boo muñ ba xam ne nag léegi nag muñ nga mu ne ko nga muñaat rek muñ ba xam ne nag yow nag muñ nga nag àgg nga muñ daal muñ nga ba sës nag nga continuer muñ boo ñëwee muñ ba xam ne yow daal nag léegi nag muñ nga nag nga muñaat rek loolu lu muy firi mooy muñ moo amul yemukaay soo muñee ba sonn muñaat ba sonn muñaat ba sonn muñaat kon muñ mooy magasin boo xam ne du jeex doomu aadama bi saa yu soxlaa rek na dem tibb foofu su bëggee ngànnaay lu wër dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne bu leen di bañante bu leen di iñaanante bu leen di wonante ginnaaw bu leen di dogoo seen diggante yi waaye maa ngi leen di dénk nekk leen ay mbokk na ngeen xam ne du dagan ci benn jullit muy gàddaay mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne bunte aljanna yi dañ koy ubbi bisu altine ak bisu alxames ñaari bis yooyu dañ ciy ubbi buntu aljanna yi nee na bu ko defee ñuy jéggal bépp jaam boo xam ne daawul bokkaale ak boromam dara ndax bul fàttale bokkaale moom da ngay dem tuub ko rek borom bi jéggal la ko waaye boo ko tuubul borom bi subhanahu wa taala du la ko jéggal mu ne nag bisu altine ak bisu alxames dañuy jéggale jaam yépp la ñuy jéggal seen bàkkaar yi ba mu des ki nga xam ne daawul bokkaale ak boromam dara waaye tamit am na koo xam ne kenn du ko jéggal kooku kan la mu ne ki nga xam ne dafa am ak mbokkam ay ñagas yu dox seen diggante mu nee na bu ñu agsee ci ñaar ñooñu dañ naan ñaar ñi moom bàyyi leen ñoom ñaar ba ñu defaroo ñu soog leen a jéggal seeni bàkkaar anziru hadayni hatta yastaliha mu ñëri ko leen ñaar ñi ba ñu yéwandoo ba ñu defar seen diggante kon foofu la ñuy tegate suñu baaraam di wax ne ja'alana allahu min alladina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsana wasalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu